pour tey dañuy yeggali suñu tournée bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci le concept bal des animateurs bi nga xam ne ñu ngi ko initié pour la 2e édition ñu toll ci nag pourquoi mu am solo ci ñun ñuy seeti animateurs yi nga xam ne ñoom la ñu tànn pour jox leen non seulement pour reconnaître magnifier seen liggéey ñuy def le tour seeti leen tey nag ñëw nañ ci kenn koo xam ne moom il a un parcours exceptionnel par son talent et surtout la passion bi nga xam ne moom moo ko animé man nag ma am mbégte bu yaatu fekk si ko ànd ak Favivi ak équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw équipe bu Favivi Events bi yëpp notamment may remercier toute l' équipe de la presse ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun dirigé par Paco ak Dakar Live ak toute l' équipe bi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw bi ñu seetee yenn animateurs yi tey dañu ñëw fekk si koo xam ne ñu ngi ko fekk ci benn kër boo xam ne c'est une maison mère mën naa ko tuddee noonu muy Walfadjri ki ñu fi fekk nag mi ngi tudd DJ Cool nekk animateur boo xam ne boo ko dégloo da ngay sentir expérience sentir talent bi nga xam ne moo nekk ci moom donc mënuñu woon yegg si ci bal des animateurs tey te bu ñu ko ci boole ko ci parce que dañu bëgg a magnifier liggéey bi mu def boole ko ci parce que dañu bëgg a wane ni bokk na ci les animateurs de qualité yi nga xamante ni tey ñoo siggil métier bi ñu seet si ko nag fas yéene ko remettre invitation officielle bi nga xam ne moom la ñu ko andil muy DJ Cool mu nekk un frère nekk collègue mais nekk koo xam ne moi personnellement damay apprécier li nga xam ne mooy liggéeyam su ma koy déglu souvent damay dégg sama bopp ci moom par sa sélection mais aussi da ngay sentir ni que c'est un professionnel dans ce métier moo tax ñu seet si ko tey ma ànd ak équipe bi yëpp dirigé par Favivi Events bi nga xam ne moom moo initié lii tey bu ñuy wax bal des animateurs c'est grâce à elle ñu àndandoo équipe bi yëpp tey pour seet si ko remettre ko invitation pour le 11 juillet nga xam ne ñi ngi fas yéene jëm fële ca Pullman pour le bal des animateurs du moom rek gis ngeen ni ñu seeti ñëpp mais moom bokk na ci ñi nga xam ne dañu marqué seen empreinte ba nekk ndaanaan nag ci liggéey bi moo tax ñu bàyyi lépp tey pour seet si ko fi nga xam ne moo di groupe Walfadjri di maison mère comme ni ma ko waxee tout à l'heure mais ñu respecté ko naw ko jox ko cëram ba mu mat sëkk ci liggéey bi nga xam ne moom la nekk di def damay bàyyi Favivi Events wala Favivi la Lion de la Bande FM mu yëkkati ay kàddu ci seet si bi ñu seet si DJ Cool ba noppi nag moom ñu dégtal ko suñu micro xam impression yi nga xam ne moom la am ci prix bii nga xam ne nan nañ ko jox incha allah le 11 juillet ci Pullman de Dakar. merci DJ Kals moom mi nga xam ne moo jiite Favivi Events di suñu mag di suñu kilifa ñu ngi nuyuwaat internet yëpp di leen ziar di leen ñaanal alors comme ni ko Kals waxee tàmbali nañ ko boobu ba tey di def les tours des animateurs. Animateurs yi nga xam ne fas yéene leen delloo njukkal fas yéene leen jox trophée hommage tey nag ñu ñëw seet si suñu grand ñëw seet si suñu mag ñëw seet si suñu xarit ni ko Kals waxee très professionnel ci liggéeyam mën li muy def boo xoolee des fois nga dugg ci ay auto taxi dégg ay voix cool yoo xam ne ay voix off la mu nekk koo xam ne man dama ko xam bu yàgg grâce à Boubacar Diallo moo ma ne woon Cool sa mag la dinaa leen boole ngeen xamante depuis boobu ba tey dara ñaawul. donc concept bal des animateurs bu ñu koy def ñu tàmbali ko li nga xam ne mooy daaw cette année ñu ne pourquoi pas DJ Cool duñ ko boole ci animateurs yi nga xam ne dañuy fas yéene delloo njukkal fas yéene leen jox trophée hommage donc mu nekk plaisir nag ñu ñëw jàkkaarloog moom fekk ko fii ci këram muy Walf ndax Cool moom bu ñu toogoon fii di wax talent wam ak liggéey bu rafetam maanaam fii lañu nar a fanaan parce que c'est un animateur très effacé koo xam ne dégguñu ko ci dara mais ci liggéeyam la nekk du ci focus nekk jàmbaar nag ci liggéey bi fii si Walf boo xoolee mi ngi fi nekk di def rajo mi ngi fi nekk di def télé tout le temps mi ngi exister depuis ba mu tàmbalee carrière am ba tey et que jàmbaar la ci voix off yi jàmbaar la ci rajo yi jàmbaar la ci jàppale tamit ay jeunes yoo xam ne dañu bëgg def rajo def télé mu leen di jàngal très disponible ci liggéey bi donc tey bu ñu ñëwee bal des animateurs Favivi Events dañuy jox Cool trophée maanaam wàcc nañu comme ni ma ko waxee tout le temps trophée moom mérite la trophée mérite la du chance mérite la parce que ba mu nekkee ci métier ba tey mi ngi ci bay waaram te mi ngi koy defee ba mu rafet donc plaisir la tey ñu ñëw fekk si ko fii Walf jox ko li nga xam ne mooy carton d'invitation d'honneur am mu fas yéene ñëw ci bal des animateurs ñu delloo ko njukkal sargal ko wan ni que depuis boobu ba tey sa liggéey mi ngi nice nit ñi ñu ngi koy bëgg sénégalais ñu ngi lay naw donc plaisir la ñu kontaan nañu ci jàkkaarloo bi moo grand. voilà gars yi maa ngi leen di nuyu di rafetlu teewaay bi Favivi ak équipe bu Favivi Events yëpp mon ami et frère DJ Kals
waaw damay kontaan trop wax dëgg neex yàlla sa teewaay tey fii ci Walfadjri tout d'abord c'est un honneur et ça fait plaisir comme ni ma ko waxee rek bi ma ko je pense bi ma koy yëgal bi may informé dinaa ko da ngaa baax rek mais je pense que ni am na ñeneen ni ma ko gën a sax mérité d'ailleurs parce que man jàpp naa ni animateurs yëpp ñoo mérité pour ñu sargal leen parce que bari na ci ñoo xamante ne ñu ngi bay seen waar di ko def comme vraiment il se doit te peut-être chance bi ñenn ñi am pour ñu ràññee leen ci ñoom amuñu ko parfois tu rencontres des animateurs yoo xamante ne wax dëgg neex yàlla def nañu carrière bu yaatu mais ci biir carrière boobu amuñu chance su fréquenter maanaam médias yu mag yi. Donc pour ñu xam leen dafay xaw a difficile et pourtant ils sont tellement talentueux mais bon yàlla moom mooy dogal moom mooy wax kenn ku ci nekk rek peut-être sa carrière fii laa lay jaarale wala fii laa lay jaarale ñun nag peut-être comme li dal ñooñu xaw nañu dal sax un peu parce que man j'ai fait pratiquement 14 ans dans les radios communautaires donc j'ai fait 14 ans de bénévole yoo xamante ne da ngay liggéey xaay salaire rek yooyu moom calculer woo ko déjà sax fa lañ jàngee wut li ñuy wax xarmat soo gisee tey li tax ma je peux dire que je suis l'animateur le plus effacé mooy man dama sama liggéey la maanaam su ma xasee xëy sama kër taal suma oto génn ba bu may duggaat sama kër ci liggéey rek laay nekk aw ma temps pour dara donc même les manifestations ak yenn organisation yi bu dul maa koy présenter du ma ci mën a dem parce que tout le temps liggéey bi daf lay tënk quoi boo xasee jël ay engagement doo mën a arriéraat ci yenn yi donc vraiment équipe bu FAVIVI Events dama leen di remercier di leen gërëm bu baax parce que mooy li ma wax mënoon nañu tànn ñeneen xëy na peut-être li ma koy jàppee sax du ay peut-être mérite wala nangam mais encouragement laa koy jàppee parce que man saa yu ma xëyee damay jàpp ni tey laa doog a tàmbali kon je pense que ni j'ai encore du chemin à faire mais yii buñ la ko bon je pense c'est la première fois am naa ay proposition nag am naa ci ay proposition mais musuma ko accepter dama leen di wax nañ ma ko jéggal parce que dama jàpp ni peut-être xëy na est-ce que teelul waaw j'ai eu pas mal de producteurs événementiels yu ma proposé woon yu ni mel mais dama leen di wax baal leen ma ko rek quoi mais FAVIVI bi mu ko defee ak ci contexte bi mu ko defee mbégte nga ci am parce que le bal des animateurs ñun ñoo ko moom c'est-à-dire que ñu sargal la wala ñu ñàkk sargal bal des animateurs boo ko déggee rek yow étant animateur da nga ci war a sóobu ba mu jeex rawatina nag nga am chance su ñu boole la ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu tànn pour sargal leen mooy que xëy na peut-être am na kon benn pas boo xamante ne yaa ngi koy teg ci li ngay def comme j'ai l'habitude de le dire nag ci interview yi ma mës a def yëpp man je pense que métier bi lépp lu ma ci am je le dois à Boubacar Diallo ça loolu moom on n'en disconvient même pas je peux dire et sans gêne ni complexe que je suis la copie originale légalisée de Boubacar loolu moom yàlla def na ko la radio à la télé sur scène comme maître de cérémonie de par mes voix off lépp Boubacar Diallo la donc te bi may génn radio communautaire aussi moo ma tàllal loxo ne ma kaay doy na radio communautaire yi le groupe Futurs Médias a besoin de toi bi may dem King FM maanaam noonu laa intégré King FM kon donc je pense que trophée bi bu fekkente ni jot nañ ko ñun amuñu sax pour yóbbu ko suñu kër mën nañ ko jox Boubacar en guise de remerciement ko grand merci infiniment man li ma ko wax saa yi ma ko gisee ne ko damaa ziar si rek taalibe moom dafay ziar je peux dire que ni taalibe laa en quelque sorte ci kanamam parce que teraanga bu nit di am ci liggéeyam alhamdulilahi je pense que yàlla defal na ma ko métier bii may def ci laa takk jabar ci laa am ay doom ci laa ngénte samay doom ci laa am terrain tàmbale guma ko nag quoi ci laa dawal ay oto waaw damay wañ gars yi fu ne tabax naa terrain bi tàmbalee guma ko ci laa am ay oto donc ci laay dund ba tey kon alhamdulilah métier bi mi ngi ñuy teral donc sauf que nag peut-être xëy na ku ci nekk ak ni ngay maanaam dérouler ce chemin man dama resté ci contexte su l'animateur présentateur maître de cérémonie et voix off donc on n'est pas trop présent ci réseaux sociaux yi nous ne sommes pas des influenceurs man personnellement je suis pas influenceur moo tax je suis pas maanaam trop internet
léeg-léeg gars yi ñoo la koy forcer sax il faut ngay jëf nangam il faut ngay nangam parce que jamono buy dox xëy na peut-être da nga war a doxandoog moom mais man je pense que lu ñu amul woon ci média du réseaux sociaux moo ñu koy may non man personnellement lépp lu ma amul woon ci média parce que j'ai fait 22 ans de carrière mënuma bàyyi ba léegi may làqatu ci réseaux sociaux yi pour am buzz wala pour am nangam comme yaa ngi liggéey yàlla mi ngi lay teral alhamdulilah donc dañu ñaan yàlla mu xeeb dolli te lii nga xamante ne tey boole nañu ci maa ngi ñaan animateurs yëpp yàlla nañu am chance bi au moins sax ñu am benn bànneex bu ñu yëg ci carrière bi ñu def parce que tey même bu dee yaa ngi liggéey yaa ngi tedd yii nii dafa nekk ci ay action yoo xamante ne daf lay encourager dafay tax nga maanaam nga xam ne gars yi kat ñi ngi bàyyi xel ci li may def kon naa redoubler d'effort mais noonu donc ñu remercier waat leen encore une fois comme je l'ai dit tout au début que c'est un honneur et ça fait vraiment plaisir donc ñu sante waat ko rek sunu mag sunu xarit Boubacar Diallo mi nga xamante ne yàlla dafa dogal bi ñuy tàmbali ñun kenn rek la ñu mës a teg bët kenn la ñu mës a roy moom la ñu doon déglu ci conseil moom moo ñuy wax def leen lii bàyyi leen lii ñu nekk ci kon tey boo toogee ba am peut-être bis bu ni mel je pense que ni da ngay jël lépp nga delloowaat ko ba pare nag di ko wax ne ko maanaam ñu ngi féddaliwaat maanaam cofeel bi ñu amoon ci moom ba tey ñu am lii ñu am ñu ngi gën a maanaam renouveler waat sunu amitié rek gi ñu doon ci moom wax dëgg neex yàlla devant Kals qui est un ami nga xamante ne on a eu à travailler ensemble à King FM RFM fekkante nañ fa donc ba léegi wax dëgg neex yàlla bu amee artiste bu mu bëgg a promouvoir sax man je pense bokk naa ci animateurs yi muy porter seen choix ne ma sa waay kii damaa bëgg nga jëlal ma ko donc loolu aussi tam c'est un honneur di la ci remercier bu baax a baax di remercier personnellement Favivier toute l'équipe je pense que ni loolu doy na sëkk pour wax dëgg neex yàlla recevoir lii nga xamante ne moom mooy invitation bi Favivier jërëjëf. macha allah di ko juste rek benn question parce que gars yi am nañu aussi ay questions. par rapport ak ci événement bi deuxième édition la ñu def sargal les animateurs tuddee ko bal des animateurs chaque année dañuy jël ay animateurs sargal leen. parce que liggéey bu am solo bu ñu def ci milieu bi que ça soit muy musique ak lu mu di doon animateur yi dugal nañ seen loxo tey yaa ngi koy wax léegi nga bokk si ñu nar a sargal ci bés boobu noonu message bi ngay lancé ak tamit bés bi fan la toll ci yow la fekk ni boole la ci waaw bis moom rëy na trop ci man rëy na lool ci man dafa mës a rëy ci man sax d'ailleurs parce que daaw je pense que bi ñu lancé première édition bi Lalla moom ko njëkk a wax ne ma dañuy je pense rendre hommage Boubacar Diallo ma ne ko loolu de sama yëf la parce que Boubacar je pense que lépp lu ma mës a tëgg ci àdduna moom laa ko jagleel donc su ma lépp moom la donc bu ko Favivier rendre hommage moom dëgg neex yàlla suñu yëf la far nag ma am malchance jour ji ma feebar c'est-à-dire bëggoon naa ñëw trop mais bis bi yàlla dogal mënu ma woon ñëw ma am bopp buy metti bu garaaw ma mujjee off mu metti ma trop nag mais bi ma gisee image j'étais tellement content parce que maa ngi gis confrères yi gis grands yi ñoom ñëpp ñi ngi fa woon mu nekkoon un événement couronné de succès kon donc bu ñu defee deuxième édition ñu boole la ci wax dëgg neex yàlla dafay feddali maanaam yéene bi nga amoon pour def sa participation ci bis bi donc mbégte lañ ci am sincèrement. macha allah à chaque fois yaa ngi wax envers Boubsou di ko wax c'est un doyen mais reconnaissance bi nga am envers Boubsou c'est pas facile ñu koy gis ci ay nit defal ko dara nga toog di ko wax rawatina animateur. man Boubacar Diallo c'est mon tout comme ni ma koy waxee man wax naa ko léegi je suis la copie originale légalisée de Boubacar maanaam man lépp lu may def ci àdduna ci Boubacar laa ci roy à la radio à la télé sur scène comme maître de cérémonie voix off yi may def man tey lu ma am ci teraanga voix off moo ma ko may man salaire mayu ma dara parce que salaire peut-être bu ñëwee boo ci fayee jàng booy sax mu jeex ku ne xam na ni salaire yi demeewul noonu mais lu ma am ci teraanga voix off la tey su ma demee ba bitim réew lu fa mënti xew dëkk yëpp Amérique États-Unis Amérique Allemagne Angleterre France Espagne lu fa xew producteurs yi sénégalais yi fa ne gambiens yi man la ñuy woo c'est-à-dire nga am chance ñu lay fay benn voix off boo mën a liggéey ci 3 minutes à 5 minutes ñu fay la ci benn 300 wala 400 000 francs c'est pas donné à tout le monde ma am chance boobu mën ko am ci maanaam semaine bi nga mën ci am ñett wala ñeent donc loolu soo ko amee da ngay xool ki nga xam ne ci moom nga jëlee loolu nga delloo ko lépp Boubacar bu ma gisee lu may wax mooy
fils continue sur sa lancée aw ma dara lu ma lay conseiller yaa ngi ci yoon bi su ma déggee ma wax rek mooy dégg naa la ci lu ma la warul dégg donc rus naa comme ni ma koy waxee ñu may dégg ci loo xam ne dégguñu ci Boubacar wala ñu may gis ci lu ñu gisul Boubacar lu mu def nag garaawul moom jaral mën ngeen ma ci séentu parce que dama naan moo ko def kon naa ko def. bon message bi pour sénégalais yi sénégalais yi mais aussi autorités yi jàpp ci événement bu mel nii parce que bépp sénégalais bu nekk ci réew mi wala bu nekkul sénégalais sax animateur yi mos nañu la waaw côté boobu fi may njëkk a interpeller autorités yi mooy nañu xam ne jamono ji comme ni ko artistes yi ak homme de culture yëpp di defee cri de cœur la culture va mal sincèrement parlant nit ñi gisatuñ seen bopp ci culture wax naa ko léegi j'étais en émission à la télé que ni daan naa def lu mu gàtt weer bi ma def ñaari bande annonce wala ñetti bande annonce yoo xam ne Sorano lay xawee wala Grand Théâtre mais ça fait plus de 2 ans léegi xanaa yoo xam ne man publicité wu ma lu jëm Sorano nii lu jëm Grand Théâtre kon donc y a problème yenn artistes yi ngay dégg ñu fiy jouer mën nañ leen compter parmi des milliers d'artistes ay juróomi artistes ngay dégg ñoo fiy tëgg ak nangam c'est pas doy na waar léegi nag ñi ci des comment naka la ñuy def pour dund te mooy seen quotidien mooy seen gagne-pain bu ñu demee ba na ma yàlla baal ti jéggal ma loolu parenthèse la mënu ma ko ci bañ a njàmbaas mooy que autorités yi ñu doon yaakaar ak yenn bonne volonté yi sax pour mën a régler seen problème ñooñu fi mu ne ñu ngi làqatu ñemeetuñu sax defal nit parce que dañuy bañ ko tudd te nag dëgg nit ñi boo leen defalee ñu wax ko léegi nag su demee ba toll foofu moom affaire bi nag catastrophe na sincèrement parlant comme ni ko gars yi waxee l'heure est grave nañu xoolaat monde culture bi ñu jàppale leen léegi nag bu ñu amee par exemple tey une jeune fille bu jàmbaar teg labelam ak maanaam ku ne xam na ni affaire yi c'est pas évident mooy néew fi Viviane lu mu gaynoo ak yow moomul artistes yi lu mu bu lay tëggal di nga ko fay Pullman hôtel ku ne xam na ni ku fa organiser bis bu ni toll xaalis nga fay def communication bi xaalis la laaj kon donc loolu noonu pour que mu mën a sotti yaakaaruñu ko ci ay billets c'est-à-dire autorités yi ñoom ñoo war a ñëw ne la faa Vivi kaay ñaata nga soxla wala lan nga soxla ñu jënd table yi parce que du leen coûter absolument rien que par exemple tey kenn ku ci benn autorité bu nekk jënd ñaari table wala ñett wala ñu jënd pieds yi ne joxaat la ko ne la maye ko ñun ñëpp ñëw mu fees dell parce que tam ñun tam aussi ñun ñu ci bokk tey man tey étant animateur ñu boole ma ci ñi nga xamante ne dañ leen di sargal réaction bi ma njëkk am mooy damaa woo sama gars yi ne leen saa yi bis du tuuti te man dëgg-dëgg Sénégal am na nu ma fi toll donte sax wanewu ma ko léegi nag yéen damaa bëgg bu keroogee ngeen wane ci seen bopp moo xam ne ngeen jënd table moo xam ne ngeen jënd ticket ngeen maye ko ak lu mu mënti doon def leen ko ngeen jàppale Faa Vivi parce que bu ngeen ko deful man maa koy def ci sama poste te damay gaañu attanu ma loolu nañu waxante dëgg léegi nag comme ñoom yàlla mën loo dina ko te samay nit lañu te wax dëgg neex yàlla amul lu ma mës a nekk te fekk ñu ma ci donc lii dafa bokk ci bis yi nga xamante ne dama leen ci tàllal loxo pour que ñu ñëw ñoom tam soutenir ma ci wane ci seen bopp soxla ma sax ñu fësal ko bu ñu xam sax ni ñii ay nitu cool lañu mais nañ def li ñu war a def rek ñu jàppale Faa Vivi Events ak équipe bi jàppale soutenir maanaam le concept bal des animateurs bu ko defee ñu dem bay 10e édition nga toog sa kër yor sa kurus xam naa ne léegi fa lañ jëm ñun ñu ngi jeexal naan noonu ndeysaan 2e édition ba bokkoon naa ca loolu nga ci am quoi donc wax dëgg neex yàlla ñi ngi tàllal loxo autorité yëpp le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañal loolu ñu naan culture bi dafa sooxee ci sa magistère c'est-à-dire loolu ñaax ci ministre de la culture mu woo Faa Vivi ak ñi mel ni Faa Vivi ñu jox leen budget parce que les budgets on les vote dans les ministères xaalis baa nga fa tëdd dina law mais la jox benn 10 millions rek nga rafet loolu la mi ngi noonu